amul benn amul. non mais si parce que Naar sama frère la démb rek woote nañ téléphone maa moom mais nit buy wax day war ko wóor di xataraay di yuuxu ni mel ni man dama téye dara wala ma wax dara man Balla Gaye aw maa ngi moom benn contrat dama ko bëgg a tëgg rek. kon Albourakh amul ak Balla Gaye contrat bëgg a tëgg rek. Fadam man dama ko bëgg a tëgg aw maa ak Balla Gaye téewuma benn mbër nañu bàyyi ay bàyyi dafa téye nangam a nangam. Balla Gaye man bi may waxtaan ak combat am ak Franc boobu kenn waxu ko loolu dama fàtte période gàmmu Tiwaawan la woon ma nekk ñu ngi woon Touba di jënd ay nag ci la ma woo téléphone ma ne ko maa ngi woo Franc man maa jot Franc directement ak A6 mais date bi moo ñu arrangé wul woon mais suñu bëggee di polémique ay wax man xëccoo combat kenn mosuma ci dégg bërki dem ngeen dégg ñu doon xëccoo Boy Niang ak Franc loolu yàqu ñu bëgg ñoo dal sama kaw mais combat bi Boy Niang Franc la woon Balla Gaye kay xanaa pièce de rechange ñu ko bëgg a def combat bi capoté na léegi bàyyi nañ fële Boy Niang Franc léegi dañu bëgg a daw ci Balla Gaye bëgg a tafu ci ma naan Baye Niang ne teen nangam mais quand même ma bu ma kenn diaboliser Sénégal li ma jaxase kenn Boy Niang Franc lañ doon dox nañu waxtaan dëgg Balla Gaye fee lañ ko sànni woon ca mbalit ma kenn faalewu ko woon ñuy wax Boy Niang Franc ba après gis nga yi ci xew yëpp ñi ñoom génn nañ def seen sorti ne waaw libéré nañ ba bàyyi nañ tëggu duñ ko nangam magat dem fii seen combat pare nañ ci magat ci ma lañ bëgg a ñëw man maa ngi leen xaar Balla Gaye ala kulli yàlla dina bëre moo xam Franc lay bëreel moo xam kay mais dina bëre mois de juillet incha allah loolu moom damay wax mu leer nañ. non defal ndànk bàyyi amoo contrat ak Balla Gaye de day bëri par force. Balla Gaye aw ma ak moom contrat mais dinaa am ak moom contrat Balla Gaye suma Balla Gaye la dina bëre mois de juillet incha allah loolu moom lu leer nañ la. Balla Gaye la bu la fi Balla Gaye rombee dem signé ak jàmbaar pour bëreeg Franc nag Balla dafa bëgg a bëreeg Franc Baye Ndiaye. non Balla mu bëreeg Franc wala mu bëreeg beneen mbër dina bëre moom. mais dina bëri ci loolu leer naa jël compte kan. ah. dina bëri ci compte kan pour le compte Albourakh wala ci keneen. ci compte Albourakh lay bëree mois de juillet incha allah. mais Baye dafa am loo taxaw barki démb ci fii wax ko fi. ne contrat bu xatim ci këyit moo téye mbër. contrat bu xatimagul ci këyit téyewul kenn. waaw mais mun naa aussi suba baram ka jàpp dugal ci raag bi. non man li may xaar waaw. de demee bu ma neexee Balla Gaye ñëw toog ménagère am toog ma jox ko xaalis mu dem récupérer ji ko. ma signé ko contrat te ñu waxtaan bu juba c'est-à-dire man Balla Gaye même su ma koy bëri la man du ma damay fay ba mu mat dama koy fay du ma lebal du ma defal naan. mais yeneen promoteurs yi da ngaa jàpp ne mënuñ koo wala li ñëw wala daram nag tey moom Baye Ndiaye du demee noonu. tey dafa am lu ma bëgg a wax daa am lu ma bëgg a wax. waaw. mooy Dr Jules combat Balla Gaye 2 Franc sànq damaa génn ne leen waxtaan rek moo ko mën a defar mooy Mansour Ba nelawul ci àddunaam bay ñàkk combat Balla Gaye Franc Baye Ndiaye nelawul ci àddunaam bay ñàkk combat Balla Gaye numéro 2 Franc. Fadam. léegi lii problème bi mooy gis nga man côté bi ma ciy waxee mooy sax mooy fi làmb jëm. mais Baye lan moo tax Baye lan moo nekk ci combat bi lan moo nekk ci combat bi lan moo nekk ci combat Balla Gaye numéro 2 Franc ba combat bi am benn ampleur bu toll nii. waaw mais xam nga tey man damay jàpp ñaar rek Balla Gaye moom coow ak Baye Ndiaye parce que man bi ma ciy wax déggoo kenn wax ci nit ñi dañ doon wax sax du combat yàlla xam na ko mais nit ñi comme man li ma la wax sànq aw may avocat aw may faralam bu fara gàmb gars yi ku ne nag say gars yaay génn di commencé tàkk na di wax avocat bi nag mais nag kon nag mais bii nag bii moom participe laa xam boobu mais ndax jotul tamit Baye séddee ko Baye lan moo tax Baye mën na séddee combat bi ku mel ni Mansour Ba frère am Baye ko bu dëgg. waaw mais Balla Gaye nan laa koy séddee ak kan léegi man sama bopp nan laa koy def léegi man damay bàyyi keneen dem tëgg ko. am nga combat royal Baye am nga combat royal bu neex. combat royal. non lii problème mooy ndax Baye Ndiaye bi ngay ibbi saison bi Balla Gaye numéro 2 ci sa programme la bokkoon ndax laajoon naa la. c'est ça la réalité xam nga tey dama bëgg ñu xool ndax waxoon nga ma Balla Gaye ak point d'interrogation. man sama programme bu may tijji sama saison man ku ne xam ne 4 combats laay def wala 5 samay date wallaay samay plaquette suma lépp soo xoolee da nga gis Balla Gaye ak X nga ciy gis mais loolu soo amul contrat est-ce que sañ nga ko def. déedéet. non dañuy waxtaan dëgg rek xam nga sànq maa ngi la aw ma Balla Gaye contrat joxuma ko xaalis mais soo amul contrat ak nit ki est-ce que sañ nga jël ak turam di ko utiliser ci benn affaire. mos nga gis benn promoteur bu nekk ci làmb xëy suba ne maa ngi woo Balla Gaye pour combat ñëpp xam nañu Balla Gaye Albourakh teggi teg ci lay doon. loolu lu leer la
contrat bu leer laa am ak moom bu ma ne vidéo yi mën naa ko génne publier ko wan leen ban date la woon ak kañ la woon. ah kon kay yow da nga ñuy tuur la ndëm mais si ña waaw mais xam nga àdduna fi nga jëm yëpp doo ko wax. mais tey su ma amoon contrat suñ ma woo Franc di ko waxaale Franc boo ngeen dégloo dem ci live bi wax na ko sax bi ngeen di nekk. nee la gars yi woo nañ ma téléphone après man leen nañu woo ñuy war a woo. waaw mais léegi tey yow da ngay dem waxaale di combat Boy Niang Fadam mii xeex ci guerre ci def ci lu nekk Boy Niang Franc war a taxaw Boy Niang Franc war a taxaw Boy Niang Franc war a taxaw léegi Boy Niang Reug Reug taxaw na léegi Franc mu adversaire ñu wëlbati ko ñëw def ko ci Balla Gaye comme Balla Gaye pièce de rechange ñu bëgg a jàppee ñu bëgg ma bund ko daal bëgg ma puus na ko bàyyi seen na ko bàyyi Baye Ndiaye amateur yi combat Balla Gaye numéro 2 Franc la ñu bëgg. Fadam yow yaay amateur yi yaay moom fépp laa ne. moom ci lamb laa communique nii. léegi nag dama bëgg comme ni nga ko waxee yaakaar naa ne ni que on doit ñun ñëpp dañoo am benn rôle contribuer à ce que lamb bañ a def nii. comprendre nga. ñun ñëpp dañoo contribuer à ce que. non du xoolal docteur Gilles li nga war a wax mooy combat Balla Gaye Franc lamb waru koo ñàkk. waaw moo tax léegi nag pour lamb bañ koo ñàkk. dafa am lu war a xew. li war a xew mooy il faut ñu dépassionner débat bi maanaam kenn ku ci nekk bañ a jël sa intérêt bopp jiital ko sinon dinañ xañ amateurs yi loo xamante ni lu amateurs yi bëgg na. donc dama ragal ñu ñàkk combat bi de li ma gis nii. Mansour Ba li war a mën a tax moog Baye Ndiaye kenn bàyyi combat bi mooy Mansour Ba ak Baye Ndiaye kenn dafa war a am grandeur. non docteur bi may wax dañu ma doon appel waa am importance moo tax ma kii woon. dégg woon Baye Ndiaye balaa problème choix bi laa déggul. waaw mais ñaari structure yi. il faut ku mel ni. non Fadam xaaral docteur pare mu wax lu moom important lay wax moom. waaw non léegi. damaa bëgg dafa am fu ma bëgg a jëm ak Baye Ndiaye quoi. il faut savoir que yow man pour man am na. erreur fi jëlaat keneen de bàyyi ñu ñett rek. non yëgal ma kenn. waaw. am na loo xamante ni pour man boo ko déclaré nii tey dafa ñu bëri mun nañoo jàpp ne Baye daa dem ba sës doo ko bëgg a lakk mooy sa diggante ba. nga yowee dégg contrat boo xamante ni mais yàgg naa laa dégg ci sa communication ko wax Balla Gaye numéro 2 dina bëri mois de juillet man nañ àtt dëgg rek yàlla xam na ko. waaw même ba ci dernier test rek. waaw. ci combat am dafa jeex. Franc ci combat am jeexee ci jour ci stade bi ñu laaj Mansour fu Franc jëm mu ne am nañ contrat man ak moom fin de saison ak sport. mu ngi fi mu ne Boy Niang mi ngi fi. Siteu mi ngi fi Balla Gaye numéro 2 mi ngi fi. comprendre nga. amateur yi yëpp nag bu question dafa am même ba ci man mii man bëggoon naa moom ak Boy Niang mu taxaw wala moom parce que combat yooyu dëgg rek neex parce que jàppoon nañ ne que par exemple a waaye mën nga tegal si micro bi waaye mën nga tegal si micro booy wax nga tijji ko. non waaw. non c'est bon. xaaral ma déplacé wu fii. voilà pour apporter ci nga xamante ni léegi nag. bu ñu demee ba combat bi toll fii dëgg la. ci cas c'est pas que dañoo jàppee Balla Gaye pièce de rechange. Simba kenn du ko jàppee pièce de rechange c'est juste que. man laa wax man Fadam docteur Gilles ma déclenché la foofu. waaw. man maay xool ci làmb xam ne lii nii lu ñu mën a alimenter la làmb ñëpp jëriñu ci. waaw léegi amul problème Fadam. yow Balla Gaye bu dul Franc kan la mën a bëreel. foofu laa doon bëgg a jëm ak yow. mais Balla Gaye bu dul Franc mën na bëri kenn. léegi dafa yow gis nga nit nga. ñu mën na bëri keneen. kan lay bëri. non mun na xaar tey jii nii Boy Niang Reug Reug buñ tàqalikoo revanche mun na faa am mais nag bu dul loolu Balla Gaye ay revanche rek la fi mën a bëre kii nu mu tëddee sax bàyyi Balla Gaye mën naa bëre ku nekk mën na bëre xale yi waaw ba pour ba léegi may mën na bëre Ada Fass mais est-ce que dina ko gënal moom mën na bëre mais combat bëre lamb xam nga lamb tey ñu mën a dama lay wax rek lamb moom yow yaa koy def lamb bàyyi taxawal li nga tàggat nii mbër bi li muy am cachet lay xaar rek dem di choix ala kulli àll yow yaa koy def événement yaay jël lu ndaw def ko lu ngan def événement. bàyyi ak ni nga koy choisir. bàyyi. waaw. bàyyi. il faut que dem vers une défaite. dialogue dinañ ko ñàkk de. bàyyi. non man aw ma problème dialogue. c'est-à-dire man aw ma problème xam nga tey aw ma problème ak kenn bay def dialogue ak kenn wax dëgg yàlla. ay promoteur mais tey jii structure jàmbaar bu toggee préto structure alburax pour ngeen toog ngeen waxtaan. mais où est le problème man Mansour damay gis ay seetaan mu gis samay seeti man aw ma ci problème toog ak kenn bu ma oowee téléphone ma wuyu ko man su ma ko soxlaa dama koy woo téléphone wuyu ko.